bi keroog la Cheikh Rofal décrété ni daa xam ji kenn dootu ci bind kenn dootu ko fi jëlee néegam bii kenn dootu fi dugg ca woowu la dootul caagee ni ku jóg tàmbi ci néeg bi ab jotaayam it su yeboo ngeen xam ni kenn dootu ci toog tàllal say tànk benn loxo kenn dootu ko jox ku ko jox loxo da nga ko war maal te ñaari loxo nga koy jox. décret ba tàmbali affaire yi tàmbalee metti Mbàkke Kajoor tàmbalee metti maam Cheikh Rafal ak ñoom nee na sëñ Bara Jenn fekkoon naa leen sax yónni yi leen sëñ Bamba di yónni tax am ci ñooñ dañuy dem asamaan mu jant soo dañuy dem asamaan yónni yi leen sëñ Bamba di yónni wàcc na ci ñoom barke bopp def na leen ay waliyu ba bu jant soo ñu dem asamaan. daane ko waaye bi ma teree am ci ñu nangu am ci ñu gàntu ñi gàntu buñ ñëwee bëgg a sàllalu sëriñ bi mbaa ñu jaar ko foo xam ni tegg ni wut ci man dama leen bitti loxo ku ma ci bitti loxo boo daanoo jóg danga ma naan Ibrahima Fall man ngay dóor xanaa xamoo ma. nee na bu jant sooy nga départ jëm juróom-ñaareelu asamaan ngir fexee li ma nekk la ci bu njëkk bi boo ñëwee ma duma la duma yu raw yi ma la duma woon ci suuf. nee na bu ñu xëyee lu ma waxati nga ne def leen ko kii du nit. nee na maa ñoom ci noonu ci Mbàkke Kajoor mu redressé kër gi ba mu mokk rumbux wax nañ ni sax sëñ bi daana wax sëñ Daaru Asan Njaay xam nga sëñ Daaru la bokkal mooy mbokkam sëñ Daaru Asan ku mag la woon ca mag ña la woon mooy juróom-benneelu ku jébbalu ci borom Touba bi sëñ bi wootee yoon sëñ Touba duggaloo na ko xalwatu fii ci Touba ñeent fukki guddi ci jàkk ci baraagam boobu foofu sëñ Mbàkke Madina defaraat mu nekk ci nekk sëñ bi ci baraag bi sëñ bi ne ci biti bu waxtu julli yu jotee sëñ Touba ne ko Mourou Assane bismillah 40 jours muy jiite borom Touba moo ko masaam te booba ñëw nañ Touba ba noppi te Mbàkke Kajoor bi ñu fa jógee ñëw Mbàkke Bawal la maam Cheikh Rafal waxoon ni kenn dootu ko jiite julli moom. problème bu Mbàkke Bawal li ko gënoon a aggravé bokkoon na ci kenn du jiite julli sëriñ bi parce que sëñ bi ñam fa fekk ay bokk lanu ba noppi jàpp nañ ni kenn rawule ba ku ne war naa jiite ka ca des maam Cheikh Rafal xamal leen ni kii moom kenn du taxaw ci kanamam di julli. looloo indi Mbàkke Bawal ya fa ne jafe-jafe ya fa am. ba bis wax nañ ni moom moo ñëw waxtaan ak sëñ bi ci ni ko suuf su teeye ngi fii nee na boo fa sañcee loo amati dana toog booba Cheikh Mouhamadul Kabir dem na Mouhamadul Yaddaali dem wax nañ ni néeg bañ fa njëkk a def foofa ca Darou Salaam mooy fii maam Cheikh Anta tëdd tey moo nekkoon néegu borom Touba bi mu njëkk am nga xam ni moo ko moom néegu boppam la bu mu moom borom Touba nga xam ni moo ko defar moo ñi mu àndal moom ko néeg bi borom Touba njëkk moom Darou Salaam la ko amee mooy fi maam Cheikh Anta tëdd wax nañ ni bi ñuy aj puj bi xaddub néeg bi sëñ bi am na côté bu mu jàpp ndax mbooloo mu néew maam Serafa la ko wax ne foofa boo fa sañcee suuf sa nee na loo amati dana toog ba mu fa sañcee Mouhamadul Moustapha la njëkk am bi muy am Mouhamadul Moustapha fekk na mu gis pàkkub Touba réer ci àll bi réer ci àllub Touba bi nekk Touba waaye xamuñu fu mu nekk parce que retrouvé guñ ko moom réer na ma nga Touba ma nga fii ñu ko denc tey moom ci mbubbam moomu waaye kenn xamul fu mu ne Cheikh Moustapha feeñ ba bis bi dellu si ñu jox ko aw tur rëbb bu ñuy wax buubu ja moo ko fa fekk wax ko li xew ginnaawam ci Darou Salaam mu dellu si jox Cheikh Mouhamadou Moustapha turu Mouhamadul Moustapha delluwaat ba tàmbalee sañ ci dëkk bi juróom benn weer après Alaaji Fallu Mbakke war a feeñ mu yónniwaat buubu ja moomu moo wale ko soxna Awa Bousso bi sëñ Fallu feeñee mu ne lu mu guddi na fanaan Darou Salaam ñu indi sëñ Fallu Mbakke Darou Salaam gannaaw feeñu sëñ Fallu googu nag ci la denc bi sax ci la sanc boobu mu sanc sax